قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم يا زائلي أنشر بتحسيني يوم خروج سيقنا القديم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki site internet Daarul Manaan TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar fu ngeen mën a nekk di ñu seetaan ci seen jataay bu am solo muy pencum taalif ñu koy amal ay bis bu nekk tey jii ñu ñëw fii ci Touba 28 ci kër Serigne Moussa Ka werekaanu Seyxil Xaddim ñu fekk fi njabootam gu sell gi jiital ci bu baax a baax ci nuyoo bi Serigne Mouhamadou Loumbel Ka xalifa Cheikh Moussa Ka te di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ko wér jataay bi nag ñu fas yéene ci ànd ak lenn ci njaboot gi doore ci Serigne Abdoul Ahad Ka werekaan te ñu miin ko baax a baax ci gëstu bu baax a baax li nga xam ne moo di liggéeyu maamam bii di Serigne Moussa Ka toppatoo ko sellal ko te it yaatal ko bu baax a baax ñu ànd ci ak mbokkam yu tedd yi dañ ci tudd rek Serigne Salih Ka Serigne Mbacke Ka mi nga xam ne moo di xalifab Serigne Salihu Ka moom Cheikh Moussa Ka bu ko defee ñu jox Serigne Abdoul Ahad moom Cheikh Mouhamadul Kabir moom Cheikh Moussa Ka mu coordonné liggéey bi leeral mboolem kilifa yi nga xam ne wala boog présenté mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñu door a tàmbali li nga xam ne moo di jataay bi bismillah ahoudu billah bismillahi inna waliyallah xasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billah bi jaahi jaaril badi wa xadimi shafi bismillahi alladi alquranu qad nazala min hubtidaa'i wa arju indahu nuzula alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda abada sayidina muhammadi wal ali wa sahbihi zawina walil wali laqil lisaani waxlulan min xulxuqad wajaalhu dhakiran wa shakiran abad fahimni al ilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma sudura qawmi yashrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini falillahi alxujjatu albaaliga falaw shaa la hadakum ajmain bokk jurit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci teew fii ci jataay bi di pencum taalif waaye di tàmbali ci nuyoo bi as Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi nekkal Serigne Touba nu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba sumb ak naal yi nga xam ne sumb na ko naal ko yàlla mottali ko ci baaxu sëriñ bi mu ànd ko ak mboolem ay rakkam ak taalibe yépp di nuyu ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Moussa muy Serigne Alhaaji Modou Ka di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér di nuyu mboolem ay rakkam yi mbokkal sëriñ bi niki sëriñ Mat Dem Ka sëriñ Gaawan Ka ak ñañu bokkal ñañu bokkal kër gi yëpp di nuyu itam mboolem sëti sëriñ Moussa yi fu ñu fi mën a ne di ci jiital sëriñ Alhaaji Buso moom sëriñ Buso Ilimaan moom sëriñ Afiba di ci teg sëriñ Alhaaji Si moom sëriñ Malick Basin Si ak rakkam sëriñ Mor Astuka mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi war a bokk ci ñi def waxtaan wi incha allah niki noonu la ñuy nuyoo sëriñ Mbàkke Ka moom sëriñ Saalihu Ka ak sëriñ Seexuna Ka
sëriñ Mor ak seeni rakk ñoom ñëpp rek bu ñu tuddee kenn rek yóbbaale na ñi ci des ñëpp mboolem sëti sëriñ Moussa yëpp. niki sëriñ Fallou Ka moom sëriñ Mouhamadul Kabir Ka moom la ñu waroon a jiital sax noo ko teewal fii mi ngi ànd ak ñun jataay bi di soññe bu baax a baax. niki noonu sëriñ Jili Jaañ mi ngi doon ñëw waaye yàlla da ko def mu am ay gan ay kilifa yu fa ñëw ba mënutoon a ñëw waaye moom itam ci liggéey bi la bokk dafa am ngànt moo ko tey ñëw. niki noonu sëriñ Fallou si moom sëñ Modou Khady si Kuwaytibul Xadim moom itam ci commission bi la bokk ci liggéey bi. kon bokk yi fi teew ñoo fi wutuwaale bokk yooyu di dalal nag waa site bi nga xam ne ñoo ñëw fii tey di taataan si ay kàddu yoo xam ne niroo na lool ak seen jataay bi ni ñu ko tuddee muy pencum taalif. yaakaar naa ne ku tudd pencum taalif ñëw fii ci kër taalifkat bu mag bi sa jaan wàcc na delloo nga battu ca ndaala. kon nag xam naa ci tënk rek ak njëkkanteeg waxtu wi dañuy daal di dugg ci liggéey bi mu mel ni noo ngi fas yéene ànd ak jataay bi sëriñ Mbàkke Ka moom sëriñ Saalihu Ka mu féete ma ndeyjoor te féete leen càmmooy yéen ñiy seetaan. noo ngi ànd ak sëriñ Mor Si moom soxna Suka mu féete ma càmmooy féete leen ndeyjoor yéen ñiy seetaan. noo ngi nu feggoo ak sëriñ Abdul Ahad Ka moom sëriñ Saalihu Ka feggoo itam ak sëriñ Modou Bousso moom sëñ Alhaji Cheikh Bousso moom sëñ Bousso Ilimaan. nu fas yéene tënk aslëf ci liggéeyub sëriñ Moussa mel ni ku dem ci géej tànq fa aslëf noonu mu ko daan waxee ne kook mën la jeexal géej dana koy wax lu bari ci ay mbindam waaye nu jéem a tànq rek loo xam ne dana mën a faj maru aji mar ci xam-xam aji mar ci bëgg sëriñ Tuubaa aji mar ci bëgg jub ndax ay waayam loolu yëpp la làmboo. kon bu nu bëggee tudd ab liggéeyam mënees na ci tudd fànn yu baree bari yu wóote yu bokkut. bu ñëwee sëñ Moussa Ka rek li gën a fës ci moom mooy ab waykat la woon bu daan way waaye am na yeneen mbir yoo xam ne làmboo na ko yum wéetoo yum beroo yoo xam ne jombut mën naa feeñ ci waxtaan wi donte sax lépp du fi xaj ndax ni waxtu wi gàtte waaye mën na noo waxtaan sëriñ Moussa ak digganteem ak yonent yàlla Moussa turandoom foofu rek tem la boo xam ne xajut ci wenn waxtaan junj na ko ay yoon yu dul jeex wane ne mooy yonent yàlla Moussa te am na ay firnde yu bari yoo xam ne incarné na ko ci dundam bind ko. suñu ñëwee ci askanam ay bokkam ndiliki gamu gane àdduna maam Ousmane mii way juróom ak daara joojanam meloon doon université bu mag ay kilifa yu mag yu nekk ci réew mi bawoo ca daara yi way juróom woowee foofu mu génne diggam ak askanu ma maaram bi mu bokk ci ndey bokk ci baay ak nam ca demee ak liggéey bam ca liggéey waaye diggam ak sëriñ bi nga xam ne mooy léppam di baayam di sëriñam di sangam damay murit di jaam di doom ci sëriñ bi noonu mu ko waxee ak bokk gi mu bokk ak mboolem réew mi koo xam ne sa wayjur wu jigéen Sekk la sant ka ko jur sant ñang ka ko jur sant Jóob sa wayjuru baay dem Jóob ñang njaxateeg fu ne nga bokk fa yaakaar naa kooku mbokkum réew mépp la. ma des naa wax itam ci moom ab liggéeyam ci biir yoonu murit ci wàllu bind ndax bind day lu am solo loo xam ne mënut a ñàkk ndax ndaw ñiy ñëw ëllëg suñ ñëwoon fekkuñu fi dara su boobaa buñ bëggee gëstu wala ñu bëgg a wut fuñ teg seen tànk dana jafe lool waaye yàlla def na ko mu teel a yeewu bind ci yoonu murit bind yu am solo yoo xam ne li ëpp ci bind yooyu sax nit ñi jotaguñ ci ndax bu dee wetuk taarix rek watu askan muy téere bu am solo boobu mu tuddee Mir'atu Ulil Absar nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko digaloon mu bind ko ndax ni askan wi di magantee ni mu tàmbalee réer ak bokk gi ni mu demee mu sas ko ci mu liggéey ci liggéey bu ruy bu am solo ba sax bi mu koy bindee ñi nga xam ne ganeeguñu woon àdduna da leen doon bàyyil espace boo xam ne bu beneen yoonee bu ñeneen ñëwee mën ko caa roof. bokkut ak liñ bind ci taarixal ñi waroon sëriñ bi muy marsiya yu am solo yoo xam ne boo ci dem bu ne rek wax na ca kooka loo xam ne ñësës ca moom sax nekkoon fa mën nañ ko bañ a xamee ni mu ko xamee loolu lépp day wane liggéeyub sëriñ Tuubaa ak liggéey bi mu liggéey ci ñi waroon sëriñ Tuubaa kon feeñal na sëriñ Tuubaa ci jikkoom ci meloom nga xam ne jëlee naa ay boroomam ak jikko yam ca wax ak dégg nga mënatuma jékkeeg ya ca ajoog marsiya bi mu ko defal déglul ma jooy wala fak tagg yi nga xam ne tagg na ko
waaye ñi ko waroon nga xam ne sëriñ bee leen defar kenn ku ci ne defal na la marsiya nga mën caa tudd sëñ Mbacke Bousso man caa tudd sëriñ Dame Abdourahmane Lo man caa tudd maam Thierno Birahim man caa tudd maam Cheikh Anta man caa tudd as Cheikh Ibrahima Fall man caa tudd sëriñ Mandoumbe man caa tudd sëñ Aliou Diouf Lambaye man caa tudd sëñ Modou Moustapha Fall man caa tudd marasiya yu bari yoo xam ne kenn ku ci ne sa mboor sa jaar-jaar indi na ko teg ko ba ñi la wër man cee jariñu ñeneen ñi nga xam ne itam ajuwuñ ci yow itam mën a jàng ci kilifa ak njàmbaar akuk taalube ca kër googee kon bàyyiwul dara ci li sëriñ bi ci boppam ak li sëriñ bi liggéey ak li ko wër noonu la ubbi ko itam ba turux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi am naa ak ñoom ay alaaka yu am solo def ci ñoom ay abyaat seere ko ci ñoom muy way yu am solo yoo xam ne ñun bu ñuy jàng bu jamono ji tollee ci di ubbiku ak bennoog lislaam ak moom ba mu cay liggéey bu yàgg la bind na ci téere spécial tudde ko targhibul muridin as-sadiqin wa tijaaniyin al qasidin wa tarhibal maridin al fasiqin wal janin al maliqin muy téere boo xam ne day wane wilaaya ak nubuwa ni ñu jonjoo ñoom ñaar di wane ab yonente ak waliyu seen diggante ak li leen taxoon a jóg wax ci wax yu am solo fépp aaya bu sun borom di leerale ak bennoo dégg nga indi na ko indi ci itam ay cité ci ay bayit abyaat yoo xam ne ñooñu sax bokkuñ ci tarixatul muridiya loolu lu ak ubbi ko la lu am solo la njàngale mu rëy def na ko ci bennoog jullit ñi su dee xëy na ci wàllu way yeeg way yi nam ak yooyu yëpp jombut bokk yi danañ ci dikk kon daal ci tënk fànn bu ne way na ci fànn bu ne liggéey na ci jombut bokk yi ñëwee dana gën a yaatu waaye dañuy tàmbalee ak sëriñ Mor si moom Soxna Suka ci sëñ Moussa ay wayam ci wàllu arab ndax ñu bari dañoo gis ne dafa gën a fese ci wàllu way ci wolof moom nag ak njëlbeenam arab la njëkkoon doon way sëriñ bee ko joxoon ndigal ci muy way ci wolof ne ko sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma koy way en arab daf di arab te nit boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax ne ko dee ko def wolof moo tax mu di ko def wolof léegi nag ñu bari jàpp ne day way wolof te déggul arab jombur sëñ Mor dana ñëw ci way arab yi du mën a indi lépp waaye mu mosal ci bokk yi tuuti rek xaajum ñaareelam mën naa tudd junju lenn ci wayi wolof yi bari waay gi ni mu baree ak ni mu takkoo ak ci fànn yu wuute yi mu jëm sëñ Mor Bousso itam dana ñëw ci loolu ci ab liggéeyam ci biir yoonu murit waaye ab liggéeyam ci wàllu way ak bind sëñ Mbàkke itam dana ñëw ci jëmmi sëñ Moussa ak ndono li mu fi bàyyi ak nees ko war a wagga rek nees ko war a toppatoo sëñ Abdou Lahad dana ñëw moom itam sëñ Abdou Lahad ka ci shahadaat yi nga xam ne bokk yi mu àndaloon nekk ci biir kër sëriñ bi doon muritu di tërbiyaan bokk ak ñoom sëriñ Touba ñu xam ko seere yañ seere ci moom wane ne sëñ Moussa nii la mel loolu itam sëñ Abdou Lahad da nga nu ci dikkal kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi te ñëw ci sëriñ Mor bismillah ñu jox ma ndigal li mooy naa wax ci dara ci xasida xarab yi ndax ñu bëri dañ ne rek wolofalkat la te teewul li mu waxoon léegi li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy te Bambay wolof su bépp yàlla ba gétti ko dana bu yomal xiyaamee ab arab fuukaree waxam danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab arab bi dem ni mu mënee wolof noonu la ma dem arab te tàmbaliwaay bi liggéey bi ci arab la woon mu def ak xasida woon ko sëriñ bi mu ne ko dee ko def wolof te téye ko ba mu jot nga door ko génn ndax jaloore gannaaw borom moo tax li ëpp ci mbindam ci gannaaw sëriñ bi la ko bind li ëpp ci mbindam ci wolof la ko def ndax bëgg ñëpp xam mu ne dafa am xasida goo xam ne gii xasida arab la goo xam ne gu rafet la mu tàmbali koo ci yaa taalibina ila ala al maqaamaati nayla irtixaain wa wusulin lil xaqiqaati googu ci laa bëgg a feeñal tuuti mu ne yaa taalibina ila ala al maqaamaati nayla irtixaa wa wusulin lil xaqiqaati xasida gi mi ngi jëm ci yeesal tasawuf boo xam ne day yeesal pëstéefa murit mooy ku jóg jëm ci boromam rek ak nu mu ci jëmee rek waaye ku yàlla rek tax a jóg yow yaay murit kooka nag pëstéef ba koy tax a dëxër ci lam nekk ba gën a mooy ci lam nekk moom la xasida gii di indi di ko di daggi waajooja ngir mu xam fan lay teg tànkam ak yan lay moytandiku ba mën a am la muy wut mu ne ab dénk la boo xam ne Cheikh Moussa Ka moo ko dénk murit yëpp ak ñi nga xam ne dañuy sàkkoo am ay maxaama yu koy ak yegg ci yàlla rek moo tax ñu def xasida gi nag moom it li ma ko waxoon man na fukki bayit ak juróom-ñett ñaar fukki ak juróom-ñett kon moom la mi ngi ciy wane rek mos naa koo jox ay taalibe yu tarbiyewu ne ci daara ja waaye dañoo laxasaayuwaat gën a fonkaat lañ nekkoon di ko jàng ba mokkal ko di ko tari waxtu wala ñu di ko sukkandikoo kon xasida gi ku mën a dimbale ku jëm ci yàlla la mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a sàkku ak kowe
ak di sàkk ay maxaama ak yéeg seen borom ak yegg ci yàlla dëgg ak yëkkatiku seen daraja fi dunya wa darratiha nga xam ne seen daraja ci àddina ji ak bu jëm wa di alaxira seen daraja yëkkatiku ci ba kawe lool yéen loolu ngeen di sàkku ak leer goo xam ne gi da leen di jañal li ngeen bañ lépp di leen ñoo di li ngeen bëgg lépp ak lu mu sew ak sewaan ñëpp ngeen jotee lu gën a jafe ak daraja yi nga xam ne mooy daraja rijaalullahi wasiita inda rijalillahi xaatibatan góor yàlla yi yëpp seen daraja yi ñu amoon fii xadaratullah fii munajaati ci pays suñu borom yi ci bisub di yàlla ba lañ amoon ngeen am ko wala abba wala massa am waaxal xayaaxi bi maanaam leeri baatin yi nga xam ne mooy leeri xëy bu ya ngeen bëgg koo naan bëgg caa góox di ci kii ak li nga xam ne mooy dundal xol loolu ngir ñi ko bëgg wal fatxa wal kasfa wal taxse mboolem yi nga xam ne mooy daraja yi nga xam ne moo la góor yàlla yi bëggoon daal ngeen di ko sakku ak di sàkku itam suñu borom may leen ngeen am fan wu gudd te mucc ci mboolem musiba yi ak balaa yi na ngeen jël seen mbir mépp jébbal ko yàlla seen borom fa fawwidul yawma lil mawla umurakum wam tasilu amra sayxi sil inayaati ngeen fab seen lépp jébbal ko yàlla te topp ndigal seen sëriñ ndax dañuy wax rek wasilatu ki nga xam ne moo doon sa digg ak yàlla moom topp ndigalam la santaane mooy li tax nga àgg ci yàlla ndax dañ ne wasila dafa mel ni ko sëñ Malick Paye su firee dafa mel ni ab goj boo xam ne moo jote ca teen ba goj ku am ab teen nag lu mu bëri ndox te ama goj ba ci jote da nga dul mën a naan soo amut baag da nga dul mën a naan te pëstéef mooy baag bi wasila bi mooy goj bi pëstéef bi yitte ji nag mooy jukki bu baax ba am ndox rek kon am pëstéef ci loolu nga nekk mu ne kooku mooy kan ani Muhammadal Mbakki yi suñ mooy sëñ Tuubaa xaadimi sil makki yi xaayidina li sil bariyaati su ko defee wa tasxabu bi tarkil axyaari ma an ngeen ànd ak moom ànd leen ak moom wa tasxabu bi tarkil axyaari lépp lu seen coobar dañu seen bëgg-bëgg seen i xalaat ngeen teg ko fële te déglu ko rek ci li mu nekk maal iraada fii jami iraada ngeen ne ci pëstéef bi ngeen yor te mboolem pëstéef yi yore ko tarkul li ko sëñ Tuubaa waxoon tarkul ixtiyaar yi dafa bokk ci li taxa doon murid saadix képp koo xam ne da ngay am looy bëgg ak looy bañ ak doonu goo murid saadix maam Cheikh Ibrahima Fall kii sëñ bi daa toog ak sëñ Massamba Diop Samb ba yàgg mu ne ko Massamba Ibra Fall gërëm naa ko yoon yu bari mu ne ko li Ibra Fall am de kenn amu ko sant nañ ko man yow de sa ngërëm nekkee dara suñ xamal lu ma defal ma nga gërëm ko ñu dem defee ko mu ne sëñ Tuubaa ne Ibra Fall defal lu ma dara mu ne tekk mu ne xamti ko lu ma defal de mooy diiru li nga xam ne xant na ko ak man musuma xam lu ko neex musuma xam lu ko naqari te loolu mooy tarkul ixtiyaar jooju tabaarakallaahu sëriñ Mor Si moom soxna Aïchatou Ka li nga fi indi am na solo lool ci way arab yi nga xam ne sëriñ Moussa def na ko nga tànn ci genn nag gën caa xuus mu mel ni sax des na yu bëree bëri te ko teele la ndax maa ngi gis ci way woowu mu defoon ci wàllu bokk gi diggante bokk njaxate ak kànka maa ngi koy tudd bi mu àggee ci soxna Mariama Jaxate way jur sëriñ Abdul Ahad mu ne jamono yam fu jógee ci njaareem defaloon na ko ab marsiya bu gàtt ci arab te booba yàgg na kon ku teel a way la ci arab boobu mi ngi njaareem ca daara ja la wax. kon Serigne Mbacke dañuy njëkkanteeg waxtu wi te ñëw ci yow nga daal di dugg dégg nga li Serigne Mor wax xam naa doo ci jaaraat yow da ngay ñëw ak geneen wet ci liggéey bi Serigne Moussa ak ndénkaaneem yi mu fi bàyyi ak nees war a waggare loolu tawee la. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilah ma jóg man Moussa sant ki tax mën a jëf ci siisaa. alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina walana muhammad wa sallama taslima bismillahi turu buur ba yàlla ak darajey sëriñ bu xam ba yàlla laa ubbi ko fa mbàkki kër maam Balla ngir sant daayira woote yàlla tey sant julli ci rasulillahi te ñaan xadimahu bi doonillahi mu may murid yi dajaloo ci lislaam ngërëm lu raw la ñuy mébét ci maam daam ridan wa rahmatan min allahi albadi xayru min adunia wa ma fiha jami ngir ngërëmul buur yàlla moo gën dunia ak li ci biiram lépp doona sunya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ci turu Baye Alaaji Moodu mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Moussa Ka ak mboolem njabootuk sëriñ Moussa Ka gépp di nuyu bokki jullit yi fu ñu fi mën a ne ak bokki taalibe yëpp di siyaare njabootuk sëriñ Touba gépp di ci jiita Cheikh Mamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuul ak njaboot gépp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax di sant yàlla bu baax ci daje bi ñu daje fii ngir waxtaane dara ci liggéeyub Cheikh Moussa Ka ndax moom dafa yaatu lool moo tax dañ ciy laal dara rek waaye mënee suta indi lépp ci benn jataay di leen nuyu yéen yi teewe jataay bi yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen balu àq tey bale àq
di nuyu bokki taalibe yëpp fu ñu fi mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew di sant yàlla bu baax ndax Serigne Moussa Ka liggéeyam bi dafa yaatu waaye ñu bëgg cee def tuuti rek ay waxtaan su gàtt si loo xam dañ koy tënk waaye li ñu ci ñor dëgg-dëgg mooy xam nañ ne liggéey bi lu yaatu la waaye fonk gi ak sellal gi moo tax sax ñu bëgg cee wax jàlle ci dara ndax suñ sañoon ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ak fu ñu fi mën a ne ak di ko nettali ñu di ko wax ni mu ko bindee te bañ cee soppi dara ak it téere boo xam ne yàlla dogal na ñu saytu ko liggéey ko bindaat ko ba nga xam ne leer na naññi ñu topp ko bu baax buñ ko toppee ba ñëpp ne maasee ne lii kat aw naw yoon ci ndigalul ki nga xam ne mooy xalif bi fi nekk muy Cheikh Mouhamadou Lamine Lumbel Ka ila axiri yi noonu lay demee bu ko defee ci ndigal li ci la ñuy mën a wéyal liggéey bépp téere bu nekk balay génn nañ xam ne téere nañ bind ci téere bi ñu xam ne niñ ko bindee woon ci misaal ci marché yi Cheikh Abdou tuddoon léegi nga xam ne marché bi da ngay wan ne sëñ diw moo ko way muy Serigne Moussa Ka moo ko way niñ ko indee ci marché maam Thierno Ibra Fati bi buñ ko waxee rek mel ne ni tudd nañ marché yëpp diw moo ko bind ci ndigal Serigne Mouhamadul Kabir wala Cheikh Mouhamadul Lamine mi fi nekk tey ibnu Serigne Moussa Ka nga xam ne noonu loolu lañ koy bindee mi wax ne ngir gaa yu baax ya xamle leen te way leen dana waral seeni saaba roy leen budul ko nag ñey bind ngir ya raaf na budul ko nag ñey tari xam-xam daay na kon saytu gi ñu koy saytu mooy tax bu ëllëgee budul ko nag ñey yeete gaa yi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buur daane waaye dan mu ne ku taarixal waliyu mbaate aalim mbaa waaju baax ñu fay la diirub dundam mu mel ni dundal nga ko dëxëran abada Cheikh Mbacke Bousso ma ko wax Muhammada day wax ci toxal bu ko defee roy googu ñu roy saaba yi ak ñi ànd ak sëriñ bi ci seen liggéey boobu ñu doon liggéey ci lislaam loolay tax ñay dikk bu ëllëgee man xam fan la ñuy teg seen tànk ci ak njub ci ni ko alxuraan indee muy fatihatul kitab ihdina siraatal mustaqim muy yoonu siraatal mustaqim ci la sëriñ bi awoon ci la yonent yi awoon ci la saaba yi awoon kon loolu mooy li sëriñ bi indi rek bu ko defee loolu mooy tax lépp sell ñu mën koo sellal ci lépp bu ko defee ana ci loolu sama ñi ci des danañ ci ñëw waaye sellal gi daal téere bu mu mën a doon ñu bind ko topp ko ba ñëpp ne lii war naa génn mu xam ne lii lañ ko war a kii na ko borom defee woon loolu mooy tax bu génnee ñëpp mën koo jariñoo ci te du am benn jafe-jafe bu ko defee képp ku koy jàngit da nga ko war a topp doxal ko bala nga koo def ci ab band wala leneen ndax jékki-jékki nettali rek boo ko defee ñaare léeg-léeg nga foog ni lii nii la te fekk du ni ndax mas naa cee dégg ay bayit yoo xam ne wenn bayit la woo xam ne daf ne xam nga làkkub dóor at mu ne mu lakk Ceerno lakkaat at mu ne mu lakk Ceerno lakkaat la wax ka nettali daf ko waxee neneen du bokkut ak nii xeeti waxin yooyu dafa mat a bàyyi xel at mu ne mu lakk la at mu ne mu lakk moom Ceerno moom dóorub kër gi boobu jamono yooyu melut nii jamono yooyu kër yi dañ ko daal di wërale ab dóor mu ne at mu ne mu lakk Ceerno lakkaat kay nettali ne at mu ne mu lànk Ceerno lànkaat kon wuute la na li sëñ Moussa wax waaw bu ko defee nga topp ko ci ni mu doone waxee ko ni dana mën a tax bu ëllëgee mu leer naa ñi ba nga xam ne ki koy nettali ki koy dégg dana xam ne nii lañ ko waxee waaw boo ko tuumaal ki doon way loolu dana ci am solo lool ay wayam nag lu yaatu la ci ay diggante ni ko sëñ bi waxee léegi arab yi la wax lii waaye day boole ay arab ak ki wolof di ko jaxase léeg-léeg ci ni mu waxee léegi fii ci bayit yi ñu tari léegi ak ni mu ko waxee rek nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy royteef yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ànd ak sëriñ bi ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ne woon ca tànki saaba ya nañ toppante woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee kuy ñëwati ku ne foofu ngay teg sa tànk xam ne ñii kat ñooy royukaay yi ci diine ndax ñoom loolu rek lañ fi ne woon ndax l'islam turuqul awliyaa shay'un waahidu falaa yara tafriqu illa jaahidu day lenn nekkul lu ñuy def ñaar ak lenn lu ñuy def ñaar ak di ko def ñett lépp day benn ci bokk gi benn la ni ko miraatu boobu nga doon waxee léegi muy alu jaddi maharam indi na ci lu bëri ci leeral ci ak bokk ci ni ko réew mi bokke
sëñ Moussa it day bokk ak réew mi bokk goo xam ne koo yaakaar ne bokkul ak moom rek bokk na ak moom ndax nam bokkee ak maam Maaram ñëw na fii am na ci tomb yu ci sunu waajur andi woon mi ngi fi su la neexee nga daal di koy génne léegi mën koo gis waaye nam ko waxee ku ci ne war nga koy xamee noonu xam ne noonu la ca bokkee ndax lim njëkk a bind ca digg ba daf ne biddiw ba fekk ak leeri sun maam Maaram sëtoo ca mooy Moussa Xadimu Sil Karam kon bokk na ca maam Maaram nam ca bokkee nag dinañ ko indi léegi ndax dafa way ca xërnu ba ñaari bayit yoo xam ne ñu bëri dañ koy natable ci leeral ndax dafa njëkk wax ne ma Abdou Mbàkkeem soxna Mbay mi mu la tudd soxna su maam Maaram la ma Abdou Mbàkke maamam la te maam Maaram a ko jur ma Abdou Mbàkkeem soxna Mbay ak Maaram mi ñëpp ngoy nga ne mu ne mooy bàyyi yaay sama yaay mooy bàyyi yaay sama yaay xam koy mooy maam ju góor bàyyi yaay mooy maam ju góor moo tax mu la ma Abdou Mbàkkeem soxna Mbay ak Maaram mi ñëpp ngoy mooy bàyyi yaay sama yaay maa dikkee nii ci xarnu bi dikk ci wàll gi ne Seydina bu Mbàkkeem Absa Njaay mi moo la wax soxna su maam Maaram maam la war Seydina Mbàkkeem Absa Njaay ak Maaram mii ngeen ji bàyyi nga ne mu la mooy yaayi bàyyi sama yaay maa dambi yii nag bu ko waxee yii yaari maam la mooy mu Abdou Mbàkke mi ak Seydina bu Mbàkke mi maa dambi yii ci xarnu bi loolu mooy yaari maam yim am muy ma Abdou Mbàkke muy góor ak Seydina bu Mbàkke mee ñaari soxna maam Maaram a leen jur muy soxna Mbay mee ak Seydina bu Mbàkke mee bu ko defee loolu nekkul luy lëj waaw maam ju góor la ak maam jigéen rek ma Abdou Mbàkke la ak Seydina bu Mbàkke maam Maaram a leen jur ndax ñaari soxna maam Maaram lañ bu ko defee bokk ak sëriñ bi ji tànn ak taalibe di ca dox moo waral liggéey bi ci ni mu ko waxee léegi nii ndax jàng nañ bayit yi léegi waaw ndax gaa yu baax xam ne leen te way leen dana waral seen i sampara way leen loolu moo waral liggéey bi bu ko defee liggéey bi nag lu yaatu la loo xam ne mboolem kilifa yi nga xam ne toppoon nañ sëriñ bi ñi ci ëpp te nga xam ne ñoo ko jiitu marsiyal na leen sëñ dunj na ko léegi boo ci tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall wala sëñ Mbàkke Buso wala sëñ Mandumbe wala sëñ Abdourahmane Lo wala sëñ Gaawaan daana doy mel ne tudd nga ñëpp waaye lu yaatu la ndax sëñ Abdou Dieng Balla Fally sëñ ak ñeneen ñu bëri lañ yoo xam ne tudd na leen ci ay sëñ Abdou Dieng Balla Fally waaw sëñ Tuubaa doon wax naan ba Balla Fally defar naa ko waaw sëñ Abdou Dieng waaw sëñ Balla Fally Dieng waaw noonu la ko sëñ bi nettalee am na bi Serigne Saliou di ko nettali ne moo am tawfeexi sëriñ bi jaar ci turam ne Balla Fally di defar naa ko ku bëgg ñu defar la nga dem ci ñi ma defar ne Balla Fally defar naa ko waaw léegi nag kon ñi ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp ndax wax ji dana yaatu waaye liggéey bi noonu ñu ko junjee rek lañ bëgg daal képp koo xam ne yaa ngi koy nettaleeti nga teg ko ci yoon wu leer naññi bu ko defee dana tax borom dana woon liggéey bi may liggéey sëñ Bàmba bëgguma ku ma ci soppil wenn bayit loolu la dénkaane ba noppi ndigal la ci liggéey bi ne nañ buñ ko dajalee ba saytu ko ba mu leer ba ëllëg bay téer bu ne mën naa génn leer ñëpp jariñoo ko ndax lislaam rek a taxoon mu di ko liggéey ak Sëriñ Tuubaa ak yoon ak jullit yëpp bu ko defee nag loolu fokk ñu tënk ko xamal ko ñëpp ba bu ëllëgee kuy nettali nga na nga téer ba ngay nettali na nga ko doxal ba xam ne nii la boo koy jàng ak boo koy génne nga def ko ci ndigal waaw ndax loolu mën naa ko aw ndigal lu mu ñàkke faaw mujj ko am jox na la kaw sara naanal yow borom daaru ndigal dafa am solo laa tafaloo say kuy topp saa ndigal di ba lii ma tere loo sori yaa ngi fi man dootoo sori koo xam ne doo topp ndigal doo ba tere loo ma jegeñ yaay ko sori kon topp ndigal ci la bokk sayan la wax laa tafaloo sayan bu leen def dara ci lu ndigal kon ndigal lu am solo la loo xam ne boo ko defee rek lépp dana suñu borom da koy nangu ndax mooy sartu bu jëf ji suñu borom di ko nangu ndax dafa tegee ci kaw ndigal kon ñi ngi siyaare ñëpp di baloo àq ñëpp di wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu tàmbalee ci loolu. barakallah jërëjëf Serigne Mbacke Ka moom Serigne Salih ci loolu nga indi am na solo lool tabarkalla ñu mën cee dégg rek ne lépp lu waay di indi rek na tege ci xam-xam na ko gëstu na ko leeral ndax moom ni mu doon liggéey moom mii nga xam ne moom la ñuy waxtaane lépp lu mas a indi dana wax fa mu ko tuxale lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale wala xadis wala ci daam laa ko jële am na feneen fu mu ne lu ma la wax bu fekkee ne du alxuraan du xadis du daam mu war a indiwaat leneen yeneen maraajiyan yi mu ne lu ma la wax man ci sëriñ daam laa jële wala sëriñ Mbàkke Buso may tuxale waaw nga xam ne bu fekkee ne
alxuraan wéy na xadis wéy waxi sëriñ bi wéy buy jëlewaat beneen xam-xam leneen lu muy toxal da koy toxalee ci ñu wóor mu tudd sëñ Daam Abdourahmane Lo tudd sëñ Mbàkke Buso daan ne kenn ku ci ne mu wax lu tax muy jële ci moom mu ne Cheikh Mbàkke Buso moom da koy waxtaane Cheikh Abdourahmane Lo da koy waxtaane na ko Bàmba waxe woon mooy waane Cheikh Abdourahmane Lo da koy waxtaane na ko Bàmba waxe woon mooy waane Cheikh Mbàkke Buso moom da koy bindaate na mu ko binde woon maxal ayaati waaw kon loolu lu waay di jëlee fi béréb nga jëlee ko ci anam gu wóor gu leer jëlee ko ca na ko borom binde woon loolu lu am solo la kon ñi bëgg lu baax bay sotti di tasaare lu am solo la tasaare xam-xam yiw la lu baax la waaye nag bu bëggee mu gën a ñoŋ gën a ànd ak maandu li ñuy wax honnêteté intellectuelle daal ilmiya da ngay fexe ba fa nga ko jëlee ngay wax fa nga ko naquloo ndax diine lislaam sax noonu la doxee fa inna diina na mabniyun ala naqli laa ala munasabati naqli kon di wax fa nga ko jëlee da nga dégg koy waxtaan wax loo xam ne da lay wóor ne yow mii nab na bi ci mbindum sëñ Moussa da ngay mën a waat ne fa la ko jëlee waaye nag du ko nangoo wax loolu nag yaras la complexe la wala leneen sëñ Saliou Ka da daan wax sa wayjuru daan ne di waxtaan ci yoonu murid te ne du ma tudd sëñ Moussa mi ngi mel ni nga jëm Mbàkke ne du ma jaar ci télé bi te xamoo yoon wi waaye nag nga jaar ci mbedd mu mag moo xam ne léeg-léeg nga geesu seen moom télé bee làng nga xam ne télé bi ngay tegtaloo jaaroo ci waaye moom ngay tegtaloo waaw sëñ Moussa moom ci biir yoonu murid mënee su ko cee ñàkk tudd ndax da cee liggéey bu rëy am ci ndigal sëñ bi liggéeyloo ko ci waaw koo xam ne gëstu ñor na la xam-xam ñor la da ngay fori biir ca ndey ja te mooy fexe ba la ngay jot doon lu wér waaye itam nag boo ko toxalee itam nga saytu ko ca anam gëm gëne ba bu génnee yow mi ko doon tasaare itam kenn du la xeeb ndax dañuy xam ne lii teg na ci xam-xam kon yàlla def na am na kuréel gu fi ne goo xam ne loolu mooy liggéeyam loolu moo ko tax a jóg ngir nose way yi delloowaat ko ca cosaan li nga xam ne jot naa génn te mbind ma tàmbalee yàgg ñi ngi koy yeesal ndànk-ndànk tànn nañu ñoo xam ne ñoo war a yor mbind mi muy sëñ Mbàkke Kam yi nga xam ne sëñ Saliou Ka da koo joxoñoon ci dundam sëñ Saliou bokk ci ñi nga xam ne wetu mbind gi da cee fare woon ci jamonoy sëñ Moussa bi sëñ Moussa di tudd ñi koy bindal lenn lu ne da caa amoon na équipe bu ko daan jàngal nga xam ne buy dem ñoo koy topp tudd na leen ci ay way ñoom Baye Serigne Saw Baye Xabaan Baye Modou Absa mag ñooñu ko daan dar ci wàllum njàng ni la amoon ay bindkat Saliou Mor Cissé woo leen ngañ ba ñu bind day bi day feeg booba tudd na wayjur sëñ bi muy sëñ Saliou sëñ Mor Cissé Baye ngañ bokk ci bindkat yi ko daan bindal mbind yu ñu mën a bind lañ sëñ Saliou moomu nag raayo woo mu yoroon ci raayo mbind bi mu fiy jógee ci atam kéem yu mujj bokk na ci dénkaane yi mu doon dénkaane insisté ci ay yoon nañ wéyal mbind moomu waxoon na ko sëñ Mbàkke mi sëñ Mbàkke it mi ngi ci am na yuñ naal yuñ teg yoo xam ne war na ko bind incha allah yuñ war a liggéey yu bari yuñ teg am na yu fi ne yuñ moolagut yoo xam ne ñu ngi koy bind bu noppee danañ ko saytu mool ko am na nag bokk yoo xam ne ñu ngi bind ñoom itam di bëgg kii waaye li ci ëpp solo mooy balaa nit a bind day ñëw laaj ndigal ci bind gi su ko bindee ba nag mu indi ñu topp ko ba mu wér su wéree ñu wan ko ne ko li wér na mu génn tasaare loo xam ne yow laajee su la ci dara njariñ la lu ñëpp bokk waaye nag liñ koy bokk defar ko ba mu togg ko ba mu ñor ba ku ko lekk maanaam mu mën a rees ak jàmm maanaam mu mën koo jariñoo loolu daa ëpp solo nga génne noonu rek def ca sa yàq ku ko jàng defe ne yàq yi ka ko bindoon la wala yu mel noonu loolu it lu mat a moytu la ndax tuumal kilifa tuumal wala yi wax loo ko lu mu waxut yooyu maara day tali mat naa moytu lool te waggaroon na mbind mi ndax daf ko def ab liggéey da koy ñoroon lool mu ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa kon jàppale ko ci loolu lu am solo la kon ku fi ñëw te soxla loolu boo ñëwee ci kuréel googu da nga fekk ñu la mën a teg ci yoon tegtal la soo wootee ci numéro yi ma lay joxit da nga ci mën a am ñu la ci dimbale boo woowee ci 77 540 78 68 wala nga woote ci 77 631 83 84 wala nga woote ci 77 203 87 04 wala nga woote ci 77 556 69 72 numéro yooyu saa boo ci wootee incha allah te bëgg ko la leeral loo soxla ci mbind yi ci mbind mi soxla ko ci téere yi incha allah boo ci waxee ak ñoom danañ la teg ci aw yoon boo ci bëggee yëngu itam bëgg cee jàpp bëgg cee bind boo ñëwee itam danañ la teg ci yoon. kon xam naa xaaj bu njëkk bi fii lañ koy tëjee ba ca kanam ñu dellusiwaat ci xaajum ñaareel bi. kon daal noo ngi sant bokk yëpp di jégalu ñëpp in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. قد قال موسى قادم القديم
لمن أوى تقدم القديم يا زائلي أنشر بتحسيني يوم خروج سيقنا